diw xalimaam ak a tàng lu mu bind mu nangu nga gis ñu ne diw ah da la dugalee xal rek jeex na kur sama tàng waaye am na ñoo xamante ni seen lépp tàng seen tur rek soo ko tuddee sa aajo faj ba buur ba waxee ne ko sama doon def feebar la wér maa la ko loolu tey jii Cheikh Omar def formalité yi yow xam nga ni kat soo demee fii ci mécanicien sa oto di def ay bruit fekk du paanu dara sëñ bi te mu war a yónnee Sénégal war a faj ay aajoom doo la wax ne la sa oto bi dara nekk ci de day xor-xoral def nii ba nga fay ko 100 wala 200 te fekk dara du ci nekk téléphone yi léeg-léeg ay fooy bës rek la mu lijjanti ko mais da koy fay 20 euros parce que yow xamoo formalité rek la mais xam na ni lii du dara Cheikh Omar daal ne indi leen ko ñu ne mën leen indi leen ñu ne fekk ko mu taw ñu ne ko ñëwal puyul waaye ki dem na bu yàgg ko fekk ko ba ñaanal mu jël loxoom bu tedd bi faati fa la jàng ngay maw di maali wala taal jugal li mu daal jugal mu jóg mu ne ko ayca doxal dox yi sa soxla dama sangu yi da nga nekk nii maa ngi ko sànni yàlla sutura xoolal Cheikh Omar ne ko buur bi ne ko lu ma lay fayee mu ne ko man dara faatee rek laa jàng te foofu jàng nañ fay 150 000 faatee xale bi gën a feebar rek bokkul de Cheikh Omar ne ko lu may mu ne ko dara da ko def ngir jëm yàlla rek buur bi ne ko waa baax na bismillah daal ne indil ma balance baskil peesekaay ñu indi ko mu ne Cheikh Omar bismillah yëngal mu yéeg moo ngi def nag loo xamante ni waaw déedéet du noonu waaye waxin la ndax Cheikh Omar kenn mënu ko peese waaye poids zahir la bëgg xam mu peese ko ba mu ko peesee Cheikh Omar wàcc muy indi leen lu toll ni or ci poids am imagine rek Cheikh Omar di 75 kilos 75 kilos or Cheikh Omar xaalis boobu du ko téye woon ay septenième ba tey jii ay milliardaires la ñuy doon ay septenième ku ko xam rek riche 75 000 kilos d'or loolu alal la suñ daara nañu waxante dëgg demal fii nga laaj tëgg yi ak ñi liggéey kilo or kii gramme or ñaata la rek ah waa ji nee na bari na de waaw yu bari na 75 kilos exemple la ndax Cheikh Omar mën naa peser 20 wala 80 wala 60 yàlla xam mu jox ko loolu ci or loolu wax leen tijaan yi waruñoo dëgër dañoo war a tabe Cheikh Omar dama ne la bi mu gisee Cheikh Moul Ghali or ba yëpp la ko jox addiya nee ma nii kii yoo gën a man musuma gis taalibe bu tabee nii si yoonam nekku ci jox na ko xoolal lu ko yàlla fayee ana ay moromam man xaw ma ne te maa ngi nii di ko tudd yéen a ngi nii di ko bëgg di jël seen alal ñëw tudd gi moo ko tudd ngeen ma koy jox suñ toogee di ko wax ba le 35 kenn du yëngatu ngeen di bëgg di kontaan turam rek loolu ko déggee bëgg moo ko jënd nit lu mu am moo ko jënd xoolal yamul ci loolu de am nañu mën a joxe alal waaye duñ joxe daraja ñu bëri seen xam-xam lañ sàmm Cheikh Omar lu mu def dafa jàngaat Faatiha ci kanam Serigne Ghali xam nga Faatiha ci ku làmbi xam-xam jeexal téere yëpp naan yëpp bind yëpp raw ci Fuuta yëpp ñëpp xam ni kii du moromu benn góor moo raw ñi njëkk moo raw ñi mujj mooy jàngal ñëpp sëriñam ba mu demee la xam ni kii du ko ñuy jàngal ndax daf ko bindal ne ko wii baa waxal baa Cheikh Omar ne ko baa mu ne ko wii siin mu ne ko déedéet luy baa Cheikh Omar ne ko firil ma baa luy baa tomb bii lu ko waral lu tax yeneen baa yi ñu leen di bind muy def nii te kii dafa am benn lettre bu ñëw ci kaw lettre bi lan la bant bi ñu def ci kaw bismillah rahmaan rahim lan la lu tax ñu bindee nii bismillah rahmaan tomb bi lu ko waral lu tax ñu maas ko ci suuf lu ko waral kii kan la sëriñ bi ne ko man damaa mus a xam ne tomb bi kenn ab kan la mu ne ko man damaa mus a xam ne lii alif la man maska gii du lu ci sama yoon xam naa ne lii kasara la ii lañ koy liire wala bii wala ti mu ne ko lu tax muy kasara te nekkul fatxa te nekkul damma te nekkul sukuur luy fatxa luy kasara luy damma luy sukuur luy tanwin luy madd luy idgaam cheikh ba xoolal sëriñ bi ko am fulla la
dafa taxañ Cheikh Omar ak ay bagaasam ak alliwoom yóbbu ba ci baayam ne ko téyel sa doom kii jàng siwul dafa jàngale si man ñay jàng xam naa ne ñoom ca daara ja téyel sa doom kii jàng siwul mu ne ko lim ma wax li man musuma ko dégg ba koy xam kooku du moromu góor xam nga kon kii du moromu góor xoolal mu sukk sëndul xaali ne ko xamatuma fatiha jàngal ma fatiha allahu akbar ay saar yu may julli laa bëgg ci ku mokkal alxuraan mu jàngal ko mu ne ko xaw ma luy wet xaw ma luy wasi xaw ma luy xadratuna mu yeesalal ko lépp ne ko xaw ma nu ñuy fiq nu ñu koy jàng nu ñu koy jëfandikoo xaw ma ko mu ne ko nii la ñuy sangoo nii dañuy jàppee lii ñuy wér sëñ bi sëñ bu mat sëñ doo gisee bul desee ci dara jox ko lépp ndax nga am lépp waa la ko wax kooku nag la ñuy wax ne da nga war a mel ci kanam mel ni néew ah waaye du sëriñ ñëpp de ah sëriñ ñëpp la sëñ bi yow diw day opéré rek nga jox ko sa biir bi wala diw mën ama ba diw mën naa fees rek nga dem ne ko sëñ bi bismillah wala sa baay dina opéré kaay opéré ma ndax loolu ko xel nangu na ko déedéet mais yow médecine lu fukki at ak ñaar lañ koy jàng te doo ko jàngee da nga koy boole pratique ñu defal la thèse di la gëstu yóbbu la stage fu nekk ci àdduna bi ñu dugal la fa ba soog a wax ni kii docteur la kii chirurgien la nga soog a mën a xut ci biir sëriñ boobu la ñuy wax de léeg-léeg gars yi dañ ciy profité pour gars yi gën a sukk gën a joxe ñu naan sëriñ bi da nga war a jébbalu ci moom mel ni ku néew bu ñu sang déedéet sëriñ bi mat sëriñ la taalibe bi mat taalibe du sëriñ sépp de sama genre gi doon mel na ni néew dañ lay jaay dañuy génn fii fekk jaay nan la bu yàgg ci laboratoire yi da ngay xëy bés rek benn waay ñëw la sa ay kaay ñëwal dañoo soxla sa benn poñ nga ne mën a jaay nan la te sa kële jaay moo la moom ndax yaa bindoon kayit ni moo la moom sa yaram déedéet ki ngay jébbalu ci moom jox ko sa bopp jox ko sa lépp mel na ñëw ci kanamam mooy ki mat sëriñ comme Cheikh Abdoul Khadr Cheikh Omar nii la def nangootu la am jox na ko alalam yëpp nangootu la xam jox na ko xam-xamam yëpp nangootu la nekk dara lu dul mbindaanu Cheikh Abdoul Khadr fàtte na ni tukulóoru fàtte na ni tooroodo la fàtte na ni ay maamam ay sang lañu fàtte na ni ay maamam sëriñ lañu fàtte na ni yaay moo gën ci jigéen ñi yooyu yëpp fàtte na ko jigéen ñi Fuuta yëpp bàyyi na ko sukk ci kanamam ñaari at ak ay weer di ko liggéeyal Cheikh Omar mooy soq ci biir kër gi mooy wol mooy fóot mooy raxas te ci buntu néegu sëriñ bi day fanaan te fanaan boobu rek du fanaanu nelaw moo nga toog di guppuru pour rek dégg sëriñ bi ne oh soxla safara wala soxla ndox wala bëgg jàpp mu daw sëñ bi nit ki li muy am sëñ bi da koy liggéey gars yi dañoo bëgg lu yomb sëñ bi bëgg xëy rek léegi ne cëpp ne yàlla maa ngi nii loolu dafa mën nekk fii la jaar waa ji laa wax waa ji fii la jaar ci Madinatul Munawwara ñëpp naan waa ji ñuul ji ak naar bi kii dina ko rey Cheikh man leen waa baax na ba ma ñëw su paree ci man naar yëpp dinañ sukk sama kanam chérif yëpp dinañ sukk sama kanam borom xam-xam yëpp dinañ sukk sama kanam te billaahi noonu la demee ba lëf ya matee yonent bi kontaan ci moom Cheikh Tidiane kontaan ci moom yàlla kontaan ci moom Cheikh Ahmed Tidiane moo wax Cheikh Abdoul Khadr ne ko jox ko ismullaahil azam jox ko jàngaloon naa la ko jàngal ko te fekk na yonent bi jàngal na ko Cheikh Omar waaw assurance la pour suñ ko naxee mu xam ne dañ koo nax yonent bi jàngale mu gën a wóor yonent bi jàngal na ko Cheikh Abdoul Khadr jox ko mu jox ko ndigal ci jihaad jox ko ndigal ci daawa jox ko ndigal ci irshad ne ko nag yaay xalifa Cheikh Tidiane demal nga yor drapeau l'islam demal nga yor drapeau tariqa tijaaniya fépp foo xamante ni doomu aadama yaa nga fa samp fa naasiril xaq bil xaq fépp fu yéefar ne waxal ak moom na tuub ci dugg ci diine wala nga jëflanteeg moom bu kenn fontooti yonent bi ca fa nga nekk bu kenn fontooti Cheikh Tidiane ca fa nga nekk wax ko li nga ko war wax yépp monté ko protéger ko defar ko waajal ko ne ko defar moo tax waa ji ñëwoon jóge ànd ak sëriñam Abdou Karim Diallo comme àndaloon ak waa ji ñëw ba Makkatul Mukarrama ak waa ji demoon Seydi Mouhamadul Ghali bokkut ak waa ji jóge foofu nag war a ñibbi si Afrique war a ñibbi si Fuuta war a ñibbi si Sénégal moo tax bi mu ñëwee adduna bi yëpp la daan xeeñ nit ñi de yàlla
la daan xëy nit ñi di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daan xëy nit ñi di Cheikhu Tidiane jëmm dina yegg si na monde bi yëpp yëngatu ñu xam ne waa ji yegg si na waa ji ñëw na ko daal di may si tey sax muy dox doxam bu tedd bu gaaw boobee ku ci nekk mu ñëw teew ku ci nekk fa mu nekk ca Madinatul Munawwara yàlla jox na ko liste bi diw war naa am cër diw war naa am maqaam diw war naa am ijaaza diw war naa am taqdim diw war naa am nangam diw war naa am nangam diw war nañ ko jox cër nangam tur yàlla sàngam diwoo ko moom lépp moom ci dënnam mu jóge Faas wàcc ku baax a ngoog ku tabee ngoog ku yéwén a ngoog Cheikh Oumar Fouti ku nekk li ci réew mi ka nga la nga war a jot mu fekk la fa amul fu taal ci réew mi fu tàkk ci réew mi lu dul moo ko taal maa la ko wax ba noppi nag daal ne mes ne mentay feeñul laajul yokkutul waxatul daal ndeysaan kenn ku ci nekk mu jox la ñii mu jox leen tur yàlla ñii mu jox leen ijaaza ñii mu jox xam leen ismulaay laada ñii mu xam leen secret ci jawaahirul maani ñii mu jox leen ndigal ci sayfiyu ñii mu jox leen ci xisbul baaxi tasaare tarixa bi nit ñi dugg tarixa bi par ay lim yu ko mënta jeex chérif yëpp daw xam ni seen maam ji doon wër jëmm jaa ngi nii moo nga laa xatoon ak der bu ñuul waaye xam nañ ni mooy rasulullah gaa yi xam nañ ni waa ji dafa ñuul waaye mooy Cheikh na Ahmed Tidiane wëli yi ñu daan dégg yëpp di leen sopp di leen topp ndekete waaye jaa ngi nii mooy Cheikh Oumar Fouti ñi yàlla nar a texeel lépp daal di xam ni moom la daal di jéggi deram bu ñuul bi jébbalu ci kanamam sukk ci kanamam jox ko seen bopp ndeysaan moom it muy waa yoo xamante ni wallahi al azim soo ñëwee xool jëmmam bi ñuul nga jéggi ko soo siggee gis Yonent bi billaahi soo siggee gis Cheikh Tidiane nga xam ne kon juumoo li yëpp yàlla ko daf koy nëbbatoo waliyu moom sax ja am na benn buntu spécial ci biir riwaa moom Sayyidika